بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الهوقلة والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه خير خديمه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لما bëggoon wax njaboot gi rek moo di que fi ñu toll nii silence total la bëgg waaw ndax jamono bu nekk ak li mu laaj te yi nga xam ne moo xew ci xale yi bëgguma kenn ku ci xalaat ni njiitu réew mi dara la ci ba ministre de l'intérieur bu bees bi dara la ci déedéet état dafa yore ay pouvoir exécutif législatif judiciaire ku nekk di def sa liggéey man waxloo ma kenn dara gis ngeen conférence de presse bi ma naroon a def dama koy bàyyi ba jëmmi jamono waaw 31 décembre bi maa ni leen jarul ngeen koy waajal ndax itam xel dafa baax yéen xam ngeen ni jamono yi ñu nekk tam ñëpp xam nañ ni jamono yi ñu nekk ci confinement yi yépp comportement yi nga xam ne yu bokkul yi nga xamante ne bi xew na ci sunu biir waaw nga xam ne bu fekkente ni état bi nee na nangam nañ doxalee nangam citoyen yi ngeen gis ñun ci sunu wet ni mu ciy demee waaw nga xam ne bu fekkee dëgg rek la ñuy wax maanaam ñun ñoo ko ci respecté wul ci li ñuy wax ñoom ñi ci des ñëpp dañ ko respecté te loolu yëpp ñu koy baal maanaam dëgg bu ñëwee da ngeen koy ñeme waaw ñii seen liggéey la ñuy def judiciairement nañ def seenu liggéey man waxloo ma kenn dara waaw chef d'état bi itam du ci dara ñee ci seen liggéey la nekk ma loolu daal laa leen di wax xale yëpp laa koy wax képp koo ci xamante ne bii nag nekk nga di law yi wax leneen yoom ku ci ñemewul kaso waaw gis ngeen man mii maanaam dama bëgg a dugg ci kaso bi waaye ku tedd ki nanguwul waaw fi ma jaar du ngeen fi jaar 95 fii laa nekk lu ne ma dugg ci lu ne ma def ko bëgg a dugg ci kaso bi ku tedd ki àndu ci waaw ba fii may wax ak yéen ñiy dugg kaso yëpp man la ñuy duggal boo xam dañoo tooñ moo xam tooñuñu loolu leer na nañ buñ toll ne waxloo ma kenn waaw man maa wax leen ñoom maa leen wax ni ku tooñ nañu ko yar xanaa tey ñi ma yërëm mooy ñi doon joxe seeni doom rek waaye seen doom yi nag ñoom état man nañ leen yar ak daara yi loolu la waaw waxloo ma kenn dara daal képp na ku ci ñemee kaso baa ngi nii waaw moom ku ci wax lu jar ñu jàpp la bu ñu la jàppee ñun ñëpp war a dugg kaso amul tooñ amul bañ a tooñ murit bu ci goree ku tedd ki wax nanu ni li mënu jëleel ci tubaab yi bu ci kenn génn kaso wa salaam